sant yàlla gërëm Mustafa lay njëkke gaañi roy ci Bamba te wër gaayi na ñoo lakk daay gi. sant yàlla gërëm Mustafa lay njëkke gaañi roy ci Bamba te wër gaayi na ñoo lakk daay gi. kuñ fi gis bu mu daw bum ni wooy wuy sama gaañi jàpp leen te na ñëw wax lu tax muy lakk daay gi. bàyyi la min sama tonton la mee ñu lakk daay gi nee ñu kat ca la ñee nee ñu sax moo lakk daay gi. Jéeri Juuf ana nga nee ñu yow yaa lakk daay gi kay ta wax fi la yow pourquoi ngay lakk daay gi. Baara gi anamu fu mu fi aw tey sama waa ji moo fi ne ki fi doon sóoru mbër ci lakk daay gi. bàyyi la min duma room bàyyi la min aj na ko aji daane wuy alawaat naa du man maa lakk daay gi. Abdulaat ña ngi tam wax na ne moo lakk daay gi andi leen ko mu ñëw wax lu tax muy lakk daay gi. Sidina bu sayit dégg naa ñu lakk daay gi mang ca wax ma lu tax yow tamit ngay lakk daay gi. ñépp ñëw na tëjal bunt bi ki lakk daay gi bu mu ko wet dina wax ay ca kon ko lakk daay gi. war na yàlla du man wooyu yoo ki lakk daay gi xaw ma kan ku mu mee daal du man maa lakk daay gi. yoo xubaalu di weddee ka giñ de sama waa ji taxti ma dikk naa ñibbi leen ku lakk daay gi. wax ji laa bëgg muy leer ci yéen ku lakk daay gi maa ngi teewlu na leer eena biir ku lakk daay gi. man du man itam man du man maa lakk daay gi doo ko dégg te doo gis mana maa lakk daay gi. man du man itam man du man maa lakk daay gi doo ko dégg te doo gis mana maa lakk daay gi. o sefoora bi daa ñëw di laaj ki lakk daay gi ñépp weddi mu ree daan ne man maa lakk daay gi. o sefoore bi leeral na kon ki lakk daay gi moom la kon bu ma déggaat ku naa maa lakk daay gi. gaañi kat li ñu doon daw kaso ngir lakk daay gi ay anam la ku juum dem ca gee tàbbi ci daay gi. Abdu Xaadira doon wër di laaj ki lakk daay gi ñépp weddi ne man jiili man maa lakk daay gi. Abdu Xaadira doon wër di laaj ku lakk daay gi ñépp weddi ne man jiili man maa lakk daay gi. bàyyi la min naka foofee na fa maa lakk daay gi fi mu ne nii ba sa ay daan axaa maa lakk daay gi. bàyyi la min bu la leerul nga wax maa lakk daay gi aw wurus wu ñu gànjar bu so moo lakk daay gi. wax ji leer na ma leer bàyyi la min ki lakk daay gi sayxi fàddilu gànnaar fa xam ki lakk daay gi. wax ji leer na ma leer bàyyi la min ki lakk daay gi sayxi fàddilu gànnaar fa xam ki lakk daay gi. kooka gis na ma wax naa ko it maa lakk daay gi big na wax ma fa lool oxoxo cay lakk daay gi. lam ma wax la jëgën tuuti mooy yaa lakk daay gi xulti wii mu ne axaxaxa ki lakk daay gi. marhaban ni ma si wuriñ wicciñ mooy lakk daay gi sappone ko di wax bàyyi la min ñoo lakk daay gi. dégg naa sutu Bàmbaa ngi doon féqu ci daay gi bàyyi la min ka ma doon wax la bam agsi ci daay gi. dégg naa sutu Bàmbaa ngi doon féqu ci daay gi bàyyi la min ka ma doon wax la bam agsi ci daay gi. man de man duma may kenn fii jëlli ci daay gi ab sëriñ ak i tonton ci yam cay li ci daay gi. alxuraan bi set ak mag la fuuf tax li ci daay gi may xalam di ko bàyyee keneen mukk ci daay gi. naa taxaw lu ba déggaat ku naa maa lakk daay gi moytu leen mata moy tooti naa maa lakk daay gi. sant yàlla te yaasin ma roy Bamba de maa ngi yaa ma doy taxitam fi mu ne nii maa lakk daay gi. sant yàlla te yaasin ma roy Bamba de maa ngi yaa ma doy taxitam fi mu ne nii maa lakk daay gi. sant yàlla te yaasin ma roy Bamba de maa ngi yaa ma doy taxitam fi mu ne nii maa lakk daay gi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërë ngeen jëf mbokk yi kon Abdou Khadre Bousso moo ko doon def ndeysaan août 7 août 2016 alhamdulilah maa ngi ziar gaa yëpp alhamdulilahi rabbil alamin